yow mi seetaan Wilane TV abonneel gaaw te nga activé cloche notification bi mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel Wilane TV la voix des sages. parce que ba léegi ñu ci bëri ñu ngi force wax waaye man mi ñuy waxal man xam naa li may def bu wax jotee it li ma war a wax xam naa ko parce que du ma seetaan nit jël ay accusation wala yenn wax yi di ko jëmale ci man ma xam li ma war a leeral ma noppi suñ bàyyee wax ji ma noppi buñ ko bàyyiwul du ma noppi surtout ay mbirum xaalis ay dañuy ut xaalis ak yu demee noonu feeg bàyyiwuñ di ko wax du ma bàyyi di leeral ne adara bi nii mu diisee keneen kuñ ko tegoon boo moytuwul daw nga parce que ay millions yi millions lu mu néew adara bii weesu jege na 100 millions wala mu ëpp ko mais dafa métti nag lu toll noonu duñ la ko dénk mu doon stress ci sa bopp ñi la ci war a jàppale wuñ la ci ba noppi wëlbatiku nag di wax yenn waxi mais day laaj souvent nga génn leeral ko ba ñoom ñu xam ne li ñuy wax amul te duma dénk di ko wax damay wax ne xadara bii kuñ gis mu ànd ak man ci liggéey bii nekk ci biir mu génn ne la mos naa gis loo xam ne alalu xadara bi la man ma jël ko def ko sama poos ku dajeeg moom ma jox la million kon nag ñu baal ma ku seetaan dana ne ak kii ni mu waxee fekk na dafa am lu ko sabab ku may jéem a gàllankoor na ko jaaree ci leneen ndax maa ngi sóoraale nit ñi kenn ku ci nekk am na koo xam ne li tax mu ñëw jege si la pour uti information la. mais du pour jàppale la. pour jàppale la loolu yëpp dama koy sóoraale ku ñëw ñu ubbil la waaye damaa wóor ne nit du fi gis lu may fikkee parce que lépp dama ko bàyyeek ay nit ñuy liggéey di def rapport di ma indil xam naa ne su may jege xaalis di yàq liggéey bi waaw kon daal loolu moom ma yokkaat ko ci. macha allah Sidi Fata xam naa ni pour fi nga tolloon noonu rek loolu lañ ci doon wax ne loolu dafa bëri ci xadara bi sonal kilifa yëpp am na benn kilifa sax boo xam ne kilifa la gu ma ko mosoon wax ne ma li yàq xadara bi mooy kër kilifa gu ne rek benn xale nga toog ca buntu ba di mbaw. mënu ma te ñëmuñ mbaw ñëpp boo demee ñoo ko gën. kon nag loolu lu ñu war a bàyyi xel la ñiy jege sëriñ si ne leen di jàppale sëriñ si ay sang lañu. ay nit lañu nag duñu ay yonent duñu ay malayika boo jiitoo ci seen xel fexeel dugal fa lu baax waaye boo fa dugalee safaan nag yàqal leen mission boo xam ne duñ ko mën a defaraat kon nag ñu jàll ci deuxième point bi mooy xadara yi ban impact la def ci ruuxu taalibe yi ban impact la def ci tarixa bi ban xar kanam la soppi ci dundinu tarixa bi ndax gis nañ ne ci liy feeñ ci saa yi rek rafet na waaye nag ci suuf dëgg-dëgg ci ruuxu tarixa bi ban impact la xadara yi def ndax gis nañ mu ngi law nekkatul ci stade bi rek waaye mu ngi law ci ruq-ruq yi ci Ndakaaru yëpp mu ngi law ci région yëpp mu ngi law ci département yi un peu partout ci Sénégal kon gis nañ ne ci li ñu mën a gis mu ngi màgg waaye nag ci impact ban la def ci ruux yi. waaw loolu nag bëgg-bëgg sëñ Abdou la woon xam nga sëñ Abdou bi mu initié xadara yi mu dem ba tàmbalee rëy nit ñi dañu delluwaat ci moom ne ko dañu bëgg même chose nga jox ñu ndigal ñu taxawal ko. di ko revendiquer ñoom ci seen i ay gox. waaw. mu ne non déedéet mu ne su ma ko accepté yàqu ko loolu la ñu wax mu ne ñu li ñu dal grande mosquée lay bañ mu dal ñu ci xadara yi mu ne dañu yëkkati grande mosquée mu réussir mu ne ñu jógee ko ci ku nekk beru ne damay oote surna cheikh mu ne bu fekkoon dañ ko def muy benn kuy yëkkati ñu boole la ak waa grande mosquée ñu dem ànd ak yow ci organisation bi jàppale la bu ñuy tëj ñun ñëpp ñu daje grande mosquée mu ne su boobaa lii ñu ci dal du ñu dal waaye mu ne ku nekk beddiku ba mujj gi bu ñu ootee grande mosquée sax duñ ñëw mu ne mu yàqu mu ne loolu laay bañ mu dal ñu ci xadara yi ku fi ñëw dinaa ko orienté ci yow mu ne moom mu tegal ma ci ne mën na waaye bul gàttañ lu ñu ko bëgg a taxawal bul nangu rek ñeenti xale ñeenti xale ñëw ne dañ koy taxawal nga ànd ceeg ñoom bala ñu ko def mag ña nekk ca gox bañ koy defee demal ca ñoom li ma yéene ci lii nga wax leen ko ñoom ñëpp danañ ci ànd ndax ku ci ne bu sañoon bàyyi fi ndaw yu la wuutu ci tariqa bi mu ne ma boo waxtaanee mag ñi ñu ànd ci nga ànd ceeg ndaw ñi def ko buñ ci àndul nag bu ci ànd bëri na ay nit waa Jurbel biñ demee seeti ko daf maa oo ma toog ñu toog mu boole ñu Haadi Mbay bu Cees bi mu demee ne ko dama bëgg ndigal li nga jox Fata Dakar nga jox ma ko ma def ko Thiès def na ko déedéet bàyyil ma booleel ak Paate mu jox la numéro nga jokkaloog moom ndax ñu def kuréel bi muy benn tur wi di benn fu ñu koy defee rek muy benn
ndax du daayira buñ koy def na daayira yi yëpp àndandoo boole seen bopp ñu ut ko coordonné ñu def ko bu weesoo ñu ba beneen yoonate noonu la bëggee woon ñu organiser ko noonu yàlla dimbale nañu lim ñu tracé loon yàlla dimbale nañu fuñ ko defee mu réussir waaye dama seetlu ne luñ ci bàyyi damay gis ne day am gàllankoor man gis naa ci loolu bés bu ne ay nit di def man leen sëñ Abdou waxutoon lii de waaye bu weesoo rek ñu dellusiwaat ne ma waa la ma waxoon daal def na ni mel na ni moo gën parce que duñ bëgg benn nit opté ne maa koy def dañu bëgg bu weesoo ñëpp àndandoo ne ñoo ko defandoo par exemple bi ñu def Géejawaay dañu bëgg bu weesoo ndaw tiijaan yëpp ne ñun ñoo ko def waa Kaolack indi seen organisateur waa Diourbel def ko waa Yeen def ko waa Tëngéej def ko ñëpp ñëw ku ci ne indi 5 personnes ñu composé loolu bu weesoo ñu ne ñun ñëpp a ko def ñu bañ ne kenn ko def objectif bi loolu la woon moo waraloon sax mu tuddee ko jotaayu doomu tiijaan yi pour waaw ab naawu xadratu tijaaniyati keroog bi mu ko bindee moom tuddeewu ko woon ab naawul xadratu tijaaniyati de kàddu pour ñu tuddee tur bi pour ñu utal kuréel bi tur mu ngi jógee ko ci ku ñuy wax Xalifa Faal du man de Xalifa Faal moo ñëw biñ toogee di waxtaan mu ne ko ak góor gi defe naa suma juumul 4e édition la ci la ne ko ak góor gi yaa ñu sant liggéey bii de te joxoo ñu benn tur te fi mu toll nii war nañoo tàmbali comme ni ñu waxee ne nañ ko organiser ut tur mu ne nañ ko tuddee alxadaratu tijaaniyati loolu la njëkk a bind alxadaratu tijaaniyati bi mu demee ba jox ñu kayit gi ne déedéet joxaat leen ma ñu joxaat ko mu ne nañ ko tuddee abnaawul xadaratu tijaaniyati Xalifa Faal tegal ko ci ne ko mooy lan mu ne ko jotaayu doomu tijaan yi dama bëgg ndaw tijaan yépp bokkandoo ko kon foofu la tur bi bàyyee ko muy dox di dox ba yegg si fi nii la bëggee woon nit ñu ñëpp defandoo ko ñu bañ ko tas def ko muy benn fu ñu koy defee ñëpp defandoo ko mu ne bu mu doon daayira bu mu dox ni daayira di doxee na daayira yëpp àndandoo defandoo ko buñ paree kenn ku nekk kuréel bi nga bokk nga dellu ci noonu it lañ koy defee fu ñu koy defee incha allah. macha allah kon loolu leer na mu nekk loo nga xam ne que ci ndigalu sëñ Abdou Lahad ak doxalinam ak gis-gisam sëriñ bi bëggoon nañ xam itam gannaaw bi nga xam ne gis nañ ne ci gannaaw sëñ Abdou su ma juumul la ñu commencé gis ay surafaaw nag di jógee Maroc fu nekk di ñëw di fekkee si xadara bi ba ci ren jii gënoon na yaatu dem naa sax ba ci doon ay information que ni sunu waajur wala ca Côte d'Ivoire Mouhamed Sounata ci boppam waroon na ñëw waaye finalement mujj ma ko gis lan ngeen amoon ci ndigal ba war a mën a am sañ-sañu sërif yi ñëw di ko fekkee ak ndax loolu amoon ngeen ci accordu sëñ Abdou ak bi mu fi jógee kii fi nekk tey ndax am ngeen accordam ci loolu. waaw Wilane fi may njëkkee laajoon nga ma ci impact bi xadara bi def ci ndaw ñi sëñ Abdou def na woon xadara yi ndaw ñee tax ma sos ko pour ñu ut luñ leen tënk di leen jàngal tarixa bi bañ xam poids tarixa bi lim jur mooy ay junney ndaw yu jël tarixa bi jaaree ci xadara yi bi njëkk am na benn ngoon fanweeri xale ak juróom-ñaar ñoo jëlandoo wirde ci benn ngoon ba démb maa ngi joxe tarixa bi démb mbokk moo xam ne dafa ñëw ne ma yaa ma doy parce que man damay faral di wax ku ñëw ne ma dama bëgg jël wirde dama naan ko kan ci ñi sant si nga bëgg mu jox la ndax dafa am koo xam ne dafa am kum sopp soo ko dimbalee mu dem mu jox ko wirde bi loolu da koy gën a téye ci tarixa yéeneem boobu bu ne ma nag yaa ma doy insisté na ma yow laa bëgg ma jox ko aw ma droit bañ ko jox waaye man noonu laay liggéey utuma ay ndaw yu may topp di ma wuyoo loolu bokk na ci li ma résulté ndax day gàllankoor sama liggéey ba démb laa wax ne maa ngi joxe tarixa bi bala ma ko joxe dinaa la jox saat yi ba mu wóor léegoo-léeg sax dama lay boolee kiy jàngale ci daara ji pour nga jàng tarixa bi waaye ban impact la jur mooy bëri na fuñ daawul wasifa wala wasifa ba di néew doole ndaw ya fa nekk organisé wu pour delluwaat ci jàkka yi mën naa la cee tuddal ay barab bëri na fuñ wekkoon malaan yi ñu delluwaat fa xadara yi jur na loolu ci ndaw ñi moo tax su may dégg souvent ñu ne xadara populaire yi day tax duñ dem ci jàkka yi xadara boo xam ne benn yoon lañ koy def ci gox
benn yoon lañ koy def ci gox nan la mën a juree nit ñi duñ dem ci jàkka yi problème mu jàkka yi ma wax lañ jàkka yi lan moo tee léegi yu ci bëri problème mu dem ci jàkka yi wasifa dafa mos a doon problème. loolu moom dëgg la parce que ñëpp constaté ne jàkk yi moom ba léegi am na jàkk yoo xam ne ni mu war a dundee dundul parce que ay mag rek nga fay fekk te dootuñu am kattan pour mën a diriger wasifa. waaw mais loolu moo tax sëñ Abdou initié adara yi pour ndaw ñi delluwaat ci waaye problème mu jàkk yi bañ a dund ci wasifa te jamonoy alaaji Abdou la woon loolu dafa mos a doon problème léegi rassemblement yi day jur ñu waxaat ak ndaw ñi ñu dellu ndax mbooloo moom di daje. message ba nga fay jàllale du ñàkk juróom ñum def impact ci ñoom jamonoy alaaji Abdu la dem ba jàmbat ne bari na barab yuñ daan wasifa daawuñ fa wasifa daan wasifaatuñ fa bari na barab yoo xam ne wasifa ba dafa néew doole daan na créer sax ay mbooloo yuy demaat ci jàkka yi ngir dundal loolu mu dem ba oo sëriñ Abdu ne ko dama bëgg nga gungee ma ñu def benn tournée pour ma soññaat nit ñi ñu delluwaat ci malaan wasifa yi kon occasion la pour loolu mën naa laa wax ay barab yoo xam ne ay ndaw yu judd ci tarixa bi demoon nañ ba bàyyi tarixa bi adara yii ñoo leen delloo si waat ci tarixa bi bañ jël wirde man naa cee wax diw te ku ko seetaan dana ne ah man de démb dafa am ku bokk ci xadara bi ku ma wax lu daw yaram dana ma mën sëñ Fata dañoo daje ci mbooloo nga ne ah wër yii ñuy wër di dem ci barab bu ne di fa def xadara bu weesoo fajar jot nga dem ca demoo ca jàkka ja sa bakkan moo la taxoon a jóg waaye du yàlla mu ne ma wax jooju moo des ci sama xol ba biñ sa suba sa ma ne daal man daal neexul ba neexul su ma demul ci jàkka ji xadara li sëñ Fata waxoon daf may dal. motivé ko loolu motivé ko mais kon message boobu ñu jàllalee ci xadara populaire bi bu déggutoon loolu ndax dana ko motivé pour muy dem ca jàkka ja kon problème mu malaanu wasifa yi ñetti problème la am bi ci njëkk mooy ñi seen baat neex te déggoo te duñ dem ci malaanu wasifa yi ci jàkka yi mooy tàggkati yenentu yi loolu problème la ci lii bañ a dundal jàkka yi bu fekkoon ne borom baat yu neex yi te déggoo dana ñuy dem ci malaan yi mu déggoo ñu bëri seen teewaay rek dafa am lu muy symboliser. waaw kay parce que dafa am benn nitu yàlla bu nekkoon Kaolack mooy way juru alaaji Ousmane Diaw Oustaz Ousmane Diaw dafa dem bëttale ñu di ko daanaka nguufaan di yóbbu ci malaanu wasifa bi mu ne ko papa léegi nag lii wàcc na la mu ne ko déedéet am na koo xam ne sama teewaay ci malaan bi day tax mu sawar a ñëw kon benn ngi noonu muy ñi seen baat déggoo muy tàggkati yonantu yi ñaar mooy muqaddam yi di joxe wirde te doo dem jàkka doo dem malaanu wazifa loolu problème la ñetteel bi sëriñ si lii may wax nag waaw ñett la lii may wax sëriñ Abdou moo ko wax dañu nekk Amérique hôtel bi ñu wax Afiña hôtel yàlla dogal fiñ toog Paate Diop bu wootee téléphone ancien maire bu Tivaouane la jot muy kii faal bi daan ànd ak sëñ Abdou mu sëñ Abdou wax ak moom ba coupé moom Paate Diop sëñ Abdou naa tey de kontaan na ñun ñëpp ñu xoolaat comme man Omar Sylla ak ñeneen ñu fa nekkaloon yàlla mi dogal ñu xool ko mu ne Paate daf ma wax lu sedd xol ndax daf ne ma tey ci àjjuma ji adaratu jumaa bi dafa fees ca jàkka yi Sëñ Babacar ba xale yi xaw a génn ci biti te mu ne ma yàggul dara mag ñi dañu ñëw seet si ma dama daal dañu bëgg nga waxtaan ak xale yi ci soññaat leen ñu ñëw ci malaan bi ndax malaan bi daal léegi daanaka xale yi duñ ñëw ma ne leen waaw loolu de moom wax du ko faj ma bëgg nga dégg bu baax li may wax du ko faj taxawaay moo koy faj mu ne ma dama daan def bu ma jullee suba def samay lawraat doolu tëdd mu ne waaye may ñëw ci jàkk ji julli buñ lalee malaan bi ma toog buñ jullee timis mu lal malaan bi ma toog mu ne ma toog gis ne
ñaari sàppe lañ daan am ñu mujj am ñetti sàppe ñu dem ba yàgg mu am ñeent ba juróomi sàppe mu ne ñu toog ab diir mu ne mag ñi def délégation ñëw ne dañ may sant si may leen déet bu leen ma teg gàcce lii day wane ne ñun am nañ ci part de responsabilité keroog la ñu wax nañu sëriñ du wax taalibe ne ko ndax dem nga ca jàkka ja danaan ko gisuma la ca jàkka ja mu ne sëriñ du wax taalibe ne ko ndax dem nga ca malaanu wasifa danaan ko gisuma la ca malaanu wasifa mu ne ñu sëriñ Babacar Si daan na wax ne taalibe tiijaan bu dul dem jàkk du dem malaanu wasifa mu ne dafa mel ni tubéy ju amul gaño loxoy borom du jug ca ndigg la kon loolu Serigne Abdou moo ko wax te loolu bi mu koy wax moom la moomale bopp wax ji moom boppam la ko moomale kon part de responsabilité di dem ca jàkka ja buñ ciy soññu taalibe yi ñi ciy soññee nañ fay dem nañ ciy jiitu parce que di soññeel luñ la gisul nga di ko def atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum kon il faut ñu am sincérité wax ne problème mu malaanu wasifa yi day séddali ko man mii am naa ci part de responsabilité bu fekkee ne bu ma amee ay gan fii ci sama kër bu jàkka ji noddee waxtaan ak ñoom daf may gënal ma dem ci jàkka ji julli wala waxtaan ak ñoom daf may gënal ma dem ci toog malaanu wasifa bi li may woote du dëgg. te it xadara bi am ci stade bi munul nekk cause ci géeyal jumaa yi ndax li waral loolu mooy da ngay dem ci koñ fekk mu xadam boo xam ne am na quelque mbooloo yu ko topp moom daa iman dafay xadara ci këram kooku kay bu fekkee am na ku gàllankoor jàkkee jumaa yi moom moomul laa jàpp ne moom lay doon parce que quotidiennement la koy def. déedéet mais loolu sax du problème sëriñ bi. tarixa bi waxul ne bu kenn xadaraa ci kër. bu fekkoon ne dafa tere xadaraa ci kër lañ koy mën a wax dañoo gën a sopp jàkka ja. tarixa bi espace bu juróom benn nit xaj la donte sa saal la nga toog fa. bañ ñu def ko ci kër. ah lan moo doon cosaanu tarixa bi malaanu wasifa biñ njëkk a lal fu ñu ko lal du ci buntu kër Cheikh Ahmad Tidiane ci daaru miraaya alors gis nga nit booy contesté dara day laaj nga contesté ko xam-xam Serigne Abdou bi muy dund tàmbali xadara yi ci stade yi dafa am benn imam bu ñëw ba tiwaawoon mën naa ne la diw la fa ñuy reeree mu ne d'accorduma ci xadara stade yi. wax ko ci kanamu Serigne Abdou. waxu ko mu dégg ko waaye biñ reeree ba noppi man laa ne ko ak góor gi sunu xadara yi de am na ñu ci xam ne d'accorduñ ci mu ne ma ci lan ma ne ko stade yi ñu ko defee mu ne ma stade yi ci lan ma daal di noppi mu ne ma ah turu fañ koy defee amul lañ fay amul solo lañ fay def moo am solo mu ne Siraaj Malik fu mu daan gàmmu mën a teg mu ne ma du ci zawiyam bi mu ne ma alors ñun léegi fu ñuy gàmmu mu ne ma du ci terrain yeeg malaan ci école français yi mu ne ma te foo lal gàmmu boo fa jógee ko nit utu la fa sabar mu ne ma ñun lañ fa doon def lañu malaaka yi di enregistré yóbbu ko suñu borom te duñ ñu ko tegal mukk bis bañ ci ñuy rus mu ne ma bi ci des it mu ne ma lu ñuy def hadiis yonent bi mu wax ne juhilat li ardu masjidan wa tahura mu ne bu ñu waxee ci xel ñu tontu leen ci bu ñu waxee ci xam-xam ñu tontu leen ci kon tarixa bi tere nalaab même bu amee sobe sax utal na la solution bu dee barab bi ngeen di daje dafa am sobe dañu loolu moo waral ñuy lal malaat. moo waral ñuy lal malaat. ah waaw. adara ci kaw foos sax dagan na ndax julli ci kaw foos dagan na ndax nit kiy julli biiram foos la fekk génnul ci biti rek. mel ni oustaz leeral nga lu am solo de. waaw nit kiy julli biiram foos na fekk génnul du sobe fekk mu ngi nëbbu rek mën ngaa julli ci kawam kon lii tax ñuy lal malaanu wasifa buntu kër Cheikh Ahmad Tidiane yi lañ daan wasifa romb gi nit ñi di romb ci marché beeg nit ñi sobe soosu la ñuy daw moo waral ñu lal malaan ci kaw. kon loolu mooy cosaanu malaan bi. loolu mooy cosaanu malaan bi. moo tax damay faral di wax ne ku xamul tariqa bi demal nga jàngi ko waxuñu ne nañuy adara ci jàkka boo adarawul ci jàkka wérul wala boo adarawul bañ nañ ba zawiye la ñuy wax. pour problème wu espace lañ am fu juróom benn nit xaj ñu di fa wasifa wala ñu di fa xadara mënuñu ne nag ku toll ni Serigne Abdou xam-xam bi ko yàlla dénkoon cellete gi bëgg tariqa bi samp lu toll ni ginnaawam ay nit nar a taxaw ne danañ ko jaboliser fulla giñ am pour jaboliser ku fulla juji ëpp la ñuy taxaw ne lii mu doon def ci xam-xam la ko teg tariqa bi nangu na ko bu ko nanguwutoon du ko def ndax défendre na tariqa bi amul kenn kuy jug di wax ci malaanu wasifa yii te dàqoon na dem Serigne Abdou ci malaanu wasifa wala nga dàq kaa dem ci jàkk kon wax ji
képp koo xam ne damay faral di wax ne bëri na ñuy wax ci xadara yi amuñu problème ak xadara yi sëñ Abdou lañ amal problème sëñ Abdou lañ amal problème waaye du problème xadara yi parce que li muy def yëpp ci xam-xam la koy teg bu fekkoon ne yow doo adara fu dul ci jàkka nga mën na ne buñ adara fu dul ci jàkka bu doon doo tardé adara ak wasifa ci jàkka nga mën ko wax alors kon tariqa bi beneen tariqatu tijaan moom espace moo xam sa salle la moo xam sa digg ëtt la moo xam sa buntu kër la fu ci ne permettre na la nga defee fa hadratul jumaati permettre na la nga defee fa wasifa dañ ko gën a soppee ci jàkka nag waaye mbooloo wal ijmaahu lil wasifati wajab in kaana ixwaanun wa maa xiifal xalab Siraaj Malik lan la wax wal ijmaahu mbooloo la wax mbooloo la soxla te gis nga bésu xadratul jumaati bi mujj ci ajjuma ji fu nit wasifaa lu dul mbooloo mee la ëpp yiw ndax dégg nga wax ji loolu fu muy tege ñetti nit ñu daje di tudd yàlla junney nit ñu daje di tudd yàlla leen ëpp doole day mel ni 1 rek bu juróomi zéro topp ak 1 bu 2 zéro topp ndax bokk nañ valeur ok dooley mbooloo mi keroog mooy taxaw ndax aljamaatu rahma wal furqatul azab nu mbooloo mi di gën a bëree kii tudd yàlla tëbbam di gën a bëri loolu lañ jàng ci tarixa bi day am sax fukki nit ak ñaar téeméeri nit junney nit tarixa bi dalay jàngale lu ci nekk yiw bi ni muy toll kon dooley mbooloo mi la ñuy dabu keroog dub dooley barab bi loolu rek la ñetteelu question bi mooy arrivé wu shérif yi loolu Serigne Abdou moo joxe ndigalu ne nañ contacter shérif yi est-ce que xam nga Serigne Abdou bi muy daje ak ñun daje bi mu mujj def ak ñun bulal la ko def ak ñun daf ne ma woowal ma ñi lay jàppale ci liggéey bi waaye buñ ma fekk si Tiwaawan nañ ma fekk si bulal sun président Khalifa Sylla ma ñëw wax ko man Oustaz Makhtar Sarr Abdoul Aziz Sène Bakary Seydi ñun ñii ñoo dem kenn raxuñu nag moo tax ma ne xadara bi doon na jaadu ku ciy wax nga toog ak sëñ Abdou ñu toog mu wax nga dégg. yow mi seetaan Wilane TV aboneel gaaw te nga activé cloche notification bi mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel Wilane TV la voix des sages.